أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد المكين وعلى آله وأصحابه ذوي الرضوان والتمكين ومن اقتفى آثارهم إلى يوم الدين ورضي الله تعالى عن شيخ الخديم نفعنا الله ببركاته wajhal kalaami rasidan wa mursida wa fikrati nawir wa qalbi arsida wali yaxaf fasaxata lisaani bil mustafa fasix zil lisaan asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu bokki juliti bokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ballu xaq di leen ñaanal tey sàkku ci yéen ñaan di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal te nangul ñu suñu jaamu yàlla te fulal ñu ko bi jaaxi seexil xadim nu fas yéene dikk ak yéen ci ndénkaani Serigne Touba yu tedd yu sell yi te fees dell ak i njariñ ñu di ko toxale ci téeri Serigne Alxaaji Mbàkke yi Xaadimul Xadim ibnu Serigne Moustapha Absa yàlla na fi yàgg lool tànd ku wér ci barke borom Touba bokk ñu ci téere bii di Yaafatu Samadi nu fas yéene jàll ci ndénkaan li njëkk ci téere bi bismillah ñu ci téere bi di Yaafatu Samadi min ahadisil xadimiya yi waxtaani sëriñ Tuuba waxi sëriñ bi ci jébbulu akuk jébbal xaala aslamtu li rabbil alamin sadaqallahu alazim bokk na cay ndénkaaneem ak ay njàngaleem sëriñ Tuuba xaadalahu laahu maxtaaralahu bi muy jàngale alfiyatu ibnu malik ba agsi ci fexlu xiyaasu masdaril muhaad min di thalaasatin karamad rada daa mel ni xaal da ko dugg moom sëriñ bi mu wax ko ca kaw sànni téere ba ne yéen ñi yaakaarul lu dul am njàng dem leen seeti keneen ku leen jàngal man jàngaleetuma bawuma sax jàngale waaye dama bàyyi jàngalenu xaada wi niñ aadoo jàngale te moo di dikk fib sëriñ àllarba ak dibéer lum la digal bu la neexee def bu la neexee ba loolu laa mënta àndate kenn ngir loolu laa mënta àndate kenn léegi képp koo xam ne bëgg na léegi ku bëgg ànd ak man day boole ñaari loxoom fas ci loxoom ne ma aslamtu nafsi ala yadayka loo ma digal ma def loo ma tere ma bàyyi ko sëriñ Laaji Mbàkke ne ndénkaan li wér na mbokk yi ndénkaan li foofu la yem muy wax ci jébbal maanaam jébbul ak jébbal mel ni lii bokk na ci waxtaan yi nga xam ne sëriñ bi ci njëlbeenam la ko daan waxtaan wala la ko daan jàngale ndax sëriñ bi ci ak njëlbeenam bi nga xamante ni way juram Maam Mor Anta Sali radiyallahu anhu wàcc na liggéey sëriñ bi daa wéy yor daara ja di jàng ak a jàngale comme na way jura nekkoon yonente bi sallallahu alayhi wasallam dikkal ko ne ko rabbi ashabaka bil ximma wala turabbihim bi darsi faqat sa taalibe yi yar leen ci yitte ju kawe te bu leen yar ci njàng rek bu njëkk da ngay jàngal nit ba mu am xam-xamu zahir wala mu wàcc alxuraan rek nga bàyyi ko mu dem sëriñ bi nag ca la waxee ne képp koo xam ne bëgg na li ma bëgg nañu ànd ak man képp koo xam ne njàng moo la fi noonu njàngum kese demal nga sàkko ji ko feneen koo xam ne li ma bëgg nga bëgg nag ñëwal nga ànd ak man ci yoon wi may dox yu woote nag yoonu tërbiya ca Mbàkke Kajoor mag ñi tàmbalee jaayanteeg sëriñ bi ca noone la ab kuréel jaayanteeg moom ñenn ña nag wax ne àgg ci yàlla ci lu du am njàng xamuñu ko daal di dellu seeni kër ña ca des nag kuréel bu néew daal di jaayanteeg sëñ Touba tey kuréel boobu jaayante woon sëriñ bi nag tey ñoom la ñuy màggal seenu njaboot ak seeni sët sëriñ bi yeggale leen ci yàlla màndal leen ci ay leer kon nu bàyyi xel bu baax ndénkaan li te xam ne jébbulu kon ci lay jàngale jébbulu di lu sax loo xam ne alxuraan saxal na ko ay hadiis saxal na ko ci lu wér a wér am na bés sëriñ bi wax lu mel noonu
sëriñ bi am na bés mu wax lu mel noonu kenn ci mag ñi sëñ Balla Faali Jeng ne ko yoon wi day ci tënk moo di joxe sa bakkan ak joxe sa alal yoonu murit boo ko doon tënk sëriñ bi daf ko ne yoonu murit boo ko doon tënk moo di joxe sa bakkan ak joxe sa alal te bokk yi loolu mooy alxuraan loolu la alxuraan digaloon ñi àndoon ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam inna allaha istara minal muminina anfusahum wa amwaluhum bi anna lahum janna yàlla jënd na aljana jullit ñi ci lan la ko jënde seen deret ak seen alal moo tax sëriñ bi wax ne yoonu murit ci tënk mooy da ngay joxe sa bakkan waaye joxe sa alal kon yeeslu joxe jébbul ci ab sëriñ lu sax a sax la sëriñ bi wax na ci téeréem boobu yi Tazuru Subaan wax ne képp koo xam ne ñàkk na ab sëriñ bu koy gindi di ko teg ci yoon saytaane mooy sëriñam fa kullu man xadima sayxan mursida fa sayxu saytaanu xaysu xasada sëriñ Tuubaa ne képp koo xam ne amul ab sëriñ saytaane mooy ab sëriñam te moo koy wommat jëme ko ca ak réer yàlla sun borom saaluñ ci dégg ak topp Sëñ Alaaji Mbàkke nee na loolu mu wax li mu wax ci biir ndénkaan ci ne àllarba ak dibiir Sëñ Alaaji ne loolu njort na ne ki doon nettali wax ji moo ci wax loolu waaye nuruutu waxi sëriñ bi maanaam àllarba ak dibiir ji baat yooyu xëy na ki doon nettali wax ji moo xëy na moo ci dolli lool wallahu taala axlam yàlla suñu borom saaluñ ci dégg ak topp ci barke